Euh, Salam alaikum warahmatullahi taala wa barakatuh ñu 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 ngi si li nga xam ne mooy sëxru Ramadan macha allah ñu war ko selal macha allah li dèjà rek ni ma solo ba fa moo fi jaar dinaa leen bindal li bi numéro bi tey nag su nga ne nga sol ko di jaar baal ma de baal ma àq de baal ma àq doo nekk ci weeru koor wallaay baal nga ne nga sol ko di jaar nga ne après di nga leen la bindal tan waaw si weeru koor c'est lañu vrai que nekk c'est vrai que booy tooñ non wallahi tayu ma ko bay wallahi tayu ma ko billahi wallahi taala maa ngi jooy maa ngi lay siyaar bu baax nag ci weeru koor gi di la baalu àq baal ma àq bu baax dégg nga pare nga waaw pare na léegi ñu bàyyi la nga nuyu nga lii nga nuyu téléspectateurs yi ak internet yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar ngeen comprendre ma nag wallahi bi da nga may comprendre rek ndogu mooy waaye jot te il faut ma dem lijjanti affaire mburu yeeg yooyu moo tax maa ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di baalu ñëpp ak ci weeru koor bi nga xamante ni ci la ñu nekk internet yi may seetaan yëpp di la nuyu bu baax nag bëgg sama xarit bi maa ngi jégul bu baax di la baalu ak dégg di la ñaanal jàmm di wax ni koor ren gii yàlla na dàq koor gu musa woon waaw yàlla na gën a dox gën a baax xaalis bi gën a bari macha allah ndax yow da ngaa baax waaw baabu ma la de wala non li ay baab la non baabu ma la de dama lay ñaanal te tan en tant que artiste comédien en tant que artiste comédien nan lay dundee koor gi comme ni ko artiste comédien yëpp di dundee comme ni ko nit ñi sax di dundee ñoo xamante ne duñu ay artiste comédien comme ni ko musulman yëpp di dundee parce que artiste comédien mais aussi bu ñu fàtte ne ay musulman la duñu def lu dul def li yàlla santaane muy woor julli donte ni sax ci la ñu fekk mais nag dañ koy mottali rek ba nga xamante ni tey suñu koor ñu am ci yool bu baax a baax a baax ba yàlla nangu ko yàlla nag mooy nangu julli mooy nangu woor yàlla nangu suñu yos waaw di ko nangu bos bépp jullit wax dëgg fa yàlla moom daal ñu ngi wax tranquillement di jaamu yàlla teg ci mais ban impact moom la weeru koor en tant que artiste comédien parce que tey bu comprendre nga question bi si j'ai bien compris mooy impact bi moom en tant que artiste comédien parce que weeru koor dañuy wax ne c'est la saison des comédiens saison la boo xamante ni xëy na ñun buñ ko fi njëkkut a def it ñun ñooy ñaareelu nit yi ko fi commencé def tey bu demee ba chaque weeru koor nga gis série yu bari comédien yëpp di fël ku nekk di def say production waaw satisfaction la ma ci am mbégte xam ni li nga doon def bonul parce que lu bon kenn du ko roy macha allah mais de dafa mel ni ko comprendre bu baax maanaam bu ma ne impact maanaam tey koor xam na ay événement du am événement comédie wala tey ñu wala ne la kay spectacle voilà c'est ça waaw non spectacle mun na am mun na bañ am parce que spectacle koor aayul
parce que ñun li ñuy def yàlla ak yonent bi yëpp bëgg nañ ko ndax yonent bi moom ci boppam rek daa amoon ñaari comédien yoo xamante ni ñoo ko daan bégal kon loolu dafa war a am Sénégal parce que nit ñi bu ñu ndogoo pare war nañoo dem seetaan théâtre seetaan comédie moo tax léegi nag comme que xam nañ ne nit ñi duñu am jot boobu loolu tax ñu di leen ko jox seeni téléphone ak seeni télévision ñuy toog nag seeni kër di ko seetaan parce que boo xoolee weeru koor moom à part fu 18h jotee ba ngay tëdd ay comédien rek ngay seetaan voilà mu ñëw foofu te ko comme ni nga waxee parce que kooku dañuy gis ñoo xam sax da nga leen di koy gis ne weeru ko ñu fëlaat man rek ñu naan kooru tan kooru bi yes ku nekk koor mais est-ce que tey lii di ngeen bëgg a recevoir est-ce que di ngeen ko recevoir waaw non xam nga ku yokku cere moom doole ñaax àdduna ku nekk si wërsëg ngay jël mooy que tey boo xoolee kooru Lamarana fi jiitu ak koor yi RTS ci la Serigne Ngagne ñëw 2STV Sanex ñëw 2STV ñun ñoo ñëw def kooru ndogu li mais ñun bokk nañ ci di ko relancer ñuy ndogu li tey boo xoolee chaque année nga gis comédien bu bees bu génn ko loolu évolution la loolu mooy li ma waxoon sànq parce que bu ñu demee ba gis ay révélation ñoo xamante ni dañuy ñëw c'est grâce à koor gi gis nañ ni ci koor gi leen mën a jaare kon xam nañ ne ñun ñi def nañ fi liggéey bu extraordinaire te loolu rek mbégte la ndax Olof Njaay dafa ne bu nit ñi waxul jaajëf waxal ko sa bopp bu nit ñi waxul say mbaax it yow waxal ko sa bopp waaye man gëm naa ni Tan Bombe bokk na ci ñi def koor gi gën a am ay révélation yoo xamante ni ay révélateur lan ñëw nañ wane seen bopp si métier mi xam nga chaque koor nga gis comédien bu nekk daw xam nga li ci sa wërsëg waaw kon daal mën naa ni ñun ñooy Tyson laa mujj daal ndeysaan noonu la demee te Tan mu mel ni léegi si koor lañ ëpp di dee gis maanaam si série lu la gis si série télévisée waaw série télévisée yi nag xam nga dafa nekk loo xamante ni casting la te Tan moom du taxaw ci bunt kër benn producteur ne ko jël ma loolu moom dépassé na koy ak booba sax maison de production yi xewagul woon et que gëm naa ni Tan nekkatul koo xamante ni tur lay wut ci Sénégal ndax Sénégal moom man gëm naa ni ba may faatu fu ma taxaw ñu ne Tan Bombe kon actuellement nag li nga xamante ni moom mooy nag business liggéey pour xaalis après boo nekkee nit ku célèbre après nag li ci topp xaalis dëgg la célèbre et que boo ko amul tey doo mën a am oto doo mën a am kër doo mën a am yu baax yi nit ñi di am dund bu ligsi bi yu rafet yeeg nangam ak nangam ci ñun la gën a jekk parce que ñun ñoo célèbre mais nag nit ku nekk wërsëgam lay jël dans la vie di nga gis ku célèbre ba dee te du am dara parce que yàlla moo tudd ni wërsëgam nekkul foofu voilà man nag nit ñi buñ ma gisul ci lu dul weeru koor parce que j'aimerais bien que ma liggéey ak équipe bi may liggéey muy Tony Rama Thiam parce que dafa dem ba dafa chronique suñu yaram waaw suñu waaw loolu moom suñuy joué sax loolu moom ñun la Tan Boy lañ ko dal seetaan ba tey boobu ba léegi ñu ngi ci nekk di ànd tous les jours chaque weeru koor dafa dem ba ku ci xool sa morom sax xam nga fi nga jëm et que c'est très important loolu lañ wax la complicité entre comédiens et que tey yeneen série yi am yëpp ñun on peut intégrer parce que tey nit ki moom ñun bi ñuy jàng théâtre dañoo jàng théâtre pour être un comédien léegi nag ci biir nekk un comédien dinañ la jàngal nan ngay duggee ci beneen pot de personnage bu bokkul bi nga def démb bi nga def birki démb bi nga xam ne mooy que ñun gëm nañ suñu ni
ak li ñu jàng ci théâtre personnage bu ñu munti jox dinañ ci dugg ba jeex ci tàkk. macha allah macha allah macha allah kàddu yi am na solo solo. mais tan ñu nekk si weeru koor est-ce que mën dañoo jox 5 rek yoo xam ni ak koor daf ko sip koor kay li mu sip bari na mais 5 rek koor kay li mu sip bari na mooy loolu moom même bu dul koor sax daa baax wax lu sa yoon nekkul xam nga tey yu bari gën koy intégré ci koor gi nit ñi di ko respecté te bu koor passé du ñu ko respecté lépp lu baaxul ci koor baaxul dëgg waaw mooy yàlla baaxul te koor gi da ngay gis kenn du ñemee mooy yàlla waaw dañuy woote léegi bu koor passé lu baaxul ci koor baaxul fenn voilà bët làmmiñ leneen li mooy que ba ci sa biir néegu sëy tey sa jabar bu ñu salaatoo ba noppi amatul kot amatul raay amatul leneen waaw boobaa koor gi mën naa yàqu waaw man loolu maa ngi koy dorax bu ñu xasee salaatu kay amatul bébé kot ma damaa bëgg a nelaw loolu moom amatul ndax xam nga góor ak jigéen moom waxuma la ñu yegg fenn fi rek waaye avant ñu faa yegg lu ne mën naa génn te dafa am loo xam ne bu génnee ci nit ki moom mooy war a loolu rek mooy génn ci nit ki moom nit mën ngaa saw mën ngaa dem ginnaaw kër garaawut amul problème waaye génnee rek war voilà beneen bi aussi mooy que jaamu yàlla julli taamu nañ ko ci bu baax a baax a baax a baax waaw mu ngi noonu foog naan daal yooyu maîtriser naa ko kani waaw lépp daal lu baaxul waaw ci weeru koor la raw waaw mooy yàlla boo ko defee bu dul weeru koor di nga am bàkkaar waaye boo ko defee ci weeru koor nag bàkkaar bi day doublé wu déjà ci jaajëf te ñu nekk ci suñu mujjeen tal tan man dañoo may benn saar wala benn lu mën doon non mën naa leen may ay saar ngeen ma benn saar no benn rek baax mën naa leen may saar ban saar nga bëgg buñ baax na mais ak lii bi ak lii bi ak doton waaw doton bi boo ko waxee ci saar yi ba duñ la tëj jabra da lay woole waaw mais ñi nga xam ne yow doton di jàng la waaw mais xam nga man dotum ma tey fi mu toll nii du tànn nga invité mais Abdoulaye nga invité ndax boobu ba léegi mënu ma nekk di wax normalement ñëw ba ci saar bi loolu moom yabee ma ko yàlla yow nag bu dee da ngaa yab yàlla moom yaa yab yàlla man yab ma yàlla wax dëgg yàlla d'accord léegi yow lañu lool mama lan loolu may baax na saar bi إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا يرى فمن يحمل مثقال ذرة خيرا يرى ومن يحمل مثقال ذرة شرا يرى. ما شاء الله ما شاء الله ñu bàyyi la nga tàggatoo bi nag ak libi ak waaw maa ni tàddu ñëpp ginnaaw bi ñu yaaya indee ci weeyu kooyam gu tedd ji nga xamante ni weey bu baax ya weey ya boo xamante ni nit boo wooyee danaa waya maanu boo wooyee danaa waya wax yu baax tom man di yéen siyaay di nuyu mbottu Sénégal yëpp mbottu Sénégal yëpp mbottu Sénégal yi sama mbottu Sénégal yëpp maa ngi leen te tan yëpp moom mbokk nga naan moom nga naan nag moom waa nag non kii damay rek kii faaw ñu def dara baax moom est-ce que xam nga kii maag moom bu ñu séewoon dara dëkk bi day toj ma dotom fii mu dër fii yàlla nit ñi xam li ñuy wax yàlla bu ñuy xuloo
non non day ëpp non yow xaar rek naa bind ci yow lu doy waar. ndeysaan macha allah en tout cas ku baax nga. amoon nañ ko contentement si dalal la ouverture bi ak ci ci yëg aussi ak disponibilité bi en tout cas merci beaucoup man tamit maa ngi am ko contentement boo xam ne képp ko xam maa ngi doon seetaan maa ngi koy ziar te tamit di leen ba amel naa ne affaire te di la wax nag as sabul yi nii dinaa bind ko contact bi ba fa moo koy di jaay ëllëg dinaa solaat beneen incha allah en tout cas di jëf jaajëf. jërëjëf.